dal leen ak jàmm ami site internet net bi TV Sénégal xibaar yi la si gën a fës dañu àdd rek wutali foofu sa diwaanu Touba foofu nag ak mbir mu doy waar moo fi daal di am si parti bii di kiiraay ñoom nag gannaaw rek ba doon amal seen ab réunion si noonu nag ab xeex bu métti mujjee rek am ba boobu lépp réunion mujjuta sotti gannaaw rek ba ñenn jugéen ku ñu wax Habib Diop du leen jiite ndaxte rek xaalis la leen di jaay ngir jàpp na rek mën naa jënd waa Touba. ba noppi nag daal di xam ne rek Habib Diop du leen jiite tey du leen jiite ëllëg waral nag coow li daal di nag kur ñu daal di xeex bu métti CG daal di jug sànnante ma mel ni rek tulleek male pompe à gaz nag daal di tàmbale daal di rek jolli si boobu lépp saal mu mel ni rek parti bii di kiiraay lu mu daal di def rek mooy lu gars yi di wax naan ibbi tey jàng tey waaye nag ibbi tey xeex tey lañ daal di def ñoom parti bii di kiiraay gannaaw rek bañ taxawee lànk ba kànnaar na rek ku ñuy wax Habib Diop di leen jiite tey du leen jiite ëllëg waral nag coola na kuru ña ànd ak Habib Diop daal di réagir te xeex ba nag daal di tàmbalee jolle si biir salle ba boobu réunion daal di mujjee rek tas mbokk internet du net bi TV dineen wéy di leen toppandal xibaar yi fii si net bi TV Sénégal di leen ñaan ngeen abonné te bës cloche de notification bi ngir ngeen mën a amaat yeneen i xibaar jaa ngeen jëf.